internet yu Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñuy am mbégte di leen dëgmal li nga xamante ne ni moom moo di xibaar yi ñu dooree ko ak coowal Mame Mactar Gueye nga xamante ne ni mu ngi nekk ci ONG Jamra nga xamante ni nii daal amaloon na ak coow fan yi ñu génn ak ki nga xamante ni moom moo di Rangou ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo jugaat di menacer Mame Mactar Gueye nag moom mooy Khadija Sy ñu gën koo xam ci Calista nekk scénariste série bi nga xamante ni moom moo di maîtresse d'un homme marié nga xamante ni ONG boobu sax daal di woon porter plainte série boobu ndax dañoo jàppoon ni que daal day entraver li nga xamante ni nii moom moo di éducation wu xale yu jigéen ñi. ci loolu nag ki nga xamante ni moom moo di Khadija Sy ñu gën ko xam ci Calista moom nag mu ngi def na benn publication di menacer ki nga xamante ni nii moom moo di Mame Mactar Gueye di ko wax ni bësam dina ñëw te yàggatul dara. bu ñu noppee ci foofu wax ci li nga xamante ni moom la boulanger yi bëgg amal mois de février muy ab doxub ñaxtu ndax jamono ji daal ñoom boulanger yi dañoo mere li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi ndax ñoom boulanger yi sax ñoom dañoo signé woon ab protocole ak li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi te gouvernement bi respecté wul loolu benn yoon ba tax na daal li nga xamante ni moom moo di kilo mburu bi dañ ko waroon a jëlee ci 150 yóbbu ko ci 175 ba tax na daal loolu la ñu daal di mer ba nar a amal ab doxam ñaxtu. ñu wax ci nakar bi nga xamante ni nii waa Pikine rawatina waa Pàcc Lambaye moom la ñu daal di yeewoo tey muy ab lakk bu métti boo xamante ni nii am na foofule moom rakk boobu sax mu ngi commencé 3 heures du matin ba 10 heures du matin daal sapeur pompier yi mënuñu woon fexe ba fay li nga xamante ni moom moo di lakk boobule. jamono ji daal bu ñu sukkandikoo ci suñu ay sources dégâts matériels yi daal dinay bëri lool lu ci mënti am rek dinañ ci dellu si ci suñu ay yeneen yi xibaar. ñu jeexalee ko ak kawteef boo xamante ne ni université Cheikh Anta Diop la daal di xewee ci pavillon Q benn étudiante la ñu bett ci toilette yi muy daal di avorté moom étudiante boobu sax benn mbokk étudiantam moom moo ko daal di bett foofu noonu mu daal di avertir responsable yi. mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen li lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje beneen yoon ci suñu ay yeneen xibaar.